aywa orange baa ngi nii orange moo dàq jigéen de orange bi saf na suukar de orange Maroc la saf na sàpp ak suukar de ku ko la gën a saf jigéen gën ko neex aywa orange saa yi loo bëggoon orange bi moo gën a neex jigéen gën ko saf gën ko nooy ñaata la orange benn fukki dërëm la aywa orange baa ngi nii moo gën a neex jigéen aywa orange baa ngi nii aywa orange Donne-moi une orange, s'il te plaît. Ii tubaab. Merci. Day de dal naa ci. L'orange, c'est combien? Ça, c'est 1000 francs. 1000 francs. Ça, c'est 1000 francs. Ah, c'est cher. C'est cher. C'est un Niger. Le transport, les douanes, tout ça, l'Alcati, tout ça. Tu as payé, tout ça. Ok, Ii man maa mën a tuul lii syndicat rek laa ko foree. Ok, épluche-la moi, s'il te plaît. C'est quoi? Enlève la peau. Ah, il lève la peau. Ça lève la peau. Ça, c'est 2000 francs. Tey rek day ñàpp xoonam. 2000, ça, c'est 2000. Pourquoi 2000? C'est xolli. N'est pas xolli, c'est 1000 francs. C'est xolli, c'est 2000 francs. Eh yo, man ña pas de sa xoñ. Orange bi 100 francs lay jaay. Yaa ngi dégg? Yo, bul ma door marto, bul ma nax. Waa kii tubaab la wala pël. Yo, nit nga wala kubéen? Day daluma si dara. Day daluma si de gaan.